asalaamaaleykum. mbokk Sénégal mbokk bitim réew. nuyu nañu ñëpp. da koy baax dara jërtu guddal nañ tënk lépp li ma yor ci dossier dafa bari te projet dafa gëj a am te damay dégg ci réew mi lu ma naqari itam. fu ma tourné dégg ñu naan ma indil Assemblée nationale yóbbul Assemblée nationale te xawma lu waral coow li te maa ngi ciy dégg kàddu yi ñàkk teggin. loo wax ni yow. kay li may wax jékkut rafetul ma di ko yëkkati sama làmmiñ nga di ko dégg nañ dem rek dëkk fi rólandoo vidéo bi man ak yow. opposition bu fi dof dañ lay ñuul. déet noppi non non non. man Anna maa ko opposition bu fi dof dañ lay ñuul. aka yare di ko. lan leen ñu. fii ku fi attaqué ci man opposition ñu géré ko. man Gomis maa ko wax. dañ lay ñuul suñuy duul. góor ak jigéen a ci yam. dañ leen di yokk ba seen duul. da ngay seet gii réew ne ak gii ñàkk teggin ñu jël la teg la ci Assemblée nationale pour ngay nasal réew mi ak di leen noccil nga taxaw ci digg mbooloo mi publiquement di jëkkëri sa saaga yi ñaaw yi di ko jagleel ay nit te man la bàyyi man la nijaay man la borom kër nga ñàkk fayda réew teg ci xamadi ngeen baal ma ci kàddu yi xale yi dañoo réew waay. yaay lañ leen di man lenn moo ma jaaxal kii bi mu nekkee ci saal bi di bajantoo ko réewantu xanaa gaynde ko jigéen ñi dafa nekk toon moo ma jaaxal. wala anam fu mu féete. taxawal ñun ay parlementaire yu xuloo lañ saa taw ci ak nañ ci dem tranquillement bul atte atte du ma atte mu sama yoon nekku ci mais lan moo waral problème bi sax. bari si la moo fi nekk di fontoo nit ñi sa kuyon la jàppa taat bi mu doon day bàyyi ba nit ñi dugg muy wax muy attaqué député yi cet imbécile là qui ne vaut rien ah un ma bàyyi ma yow Ndiaye barke Rasulullah man ki ne jaral dama dem Assemblée nationale barke rew man xeewal ak war demal rek jàmm te li mu xaj man mbiri mu waral coow li laa bëgg a xam mbiri lan moo waral coow li. waaw coow li daal li ko waral len la man damaa jàpp ni waa ji dafa dof léegi. ah bon. franchement dama jàpp ni dafa dof nan lay àndeeg ay ponkali nit may ñëw di jàll mooy dóor coup d'épaule. nga def ko nan. ma dóor ko mu toog. non mbiri Sonko waxul lool de. nee na laa dóor ba simi la. mais ay fen la moom la ñu simi anamu da nga ko fay gis. al toppi waxuma ak yow de léegi ma la sa yoon ni ko ci thème bi bu ci dugal sa làmmiñ nii rek ngeen di def fu ñu jógee ngeen topp ci député yi lagar dem leen ngeen liggéeyi noqul na le waxuma ak yow ngeen continuer. kanam bi neewi. waaw noytu ar marché fi la ko dóor yow tamit man xam nañu ay coup. est-ce que da nga ko fi. mu ne. Njaay diw diir bi xanaa du dégg waxuma ak yow léegi ma la kuulum dóor teel sa ngaam yi ci wax ji. xanaa ay wax day jeex fay gis boobaak léegi ci subaak léegi dégg naa yaram waa ngay metti maa ngi ciy jégalu mais noonu rek. neexut ba neexut mais al toppe day siisu kon naa leen fi bàyyi jàll ci keneen Ousmane Sonko ñëwal. ay at a ngi nii li ñuy dund ci assemblée ñu nag ñoom ñoo ko xam. ah bon lu mel nan. saaga yi xaste yi yooxoo yi waaye yooyu yëpp mën na jàll. waaw muñ de ci jaamu yàlla la bokk. waaye loo gis am na fu mu yem tant que yaa ngi may xas yaa ngi may saaga yaa ngi may dinaa tënk sama xol muñ ko. ndeysaan. waaye nga ñëw ne danga may attaqué physiquement wax dëgg yàlla tollooguma foo xam ne gis naa góor yàlla goo xam ne ak noo munti toll di nga ñëw attaqué ma physiquement ma seetaan la. te gos li ma la gis ngay bokk su maa yónnee ko doomi jàppoor ji. duma naa ko futti naa ko fekkewul sax séance bi loolu gënalu ma woon. ah mais kon lu tax nga def ko. attaque physique moom duma ko nangul kenn ci àdduna parce que yaram dong la. ah loolu de ma si jaaxal yaram moom yaram la rek fu ko waaye ñu day saf mais kaay ni mbiri kaay ma la ngaa dem dégg naa leen la duma ma see daal réer la ci assemblée bi. non Marrakech c'est normal parce que Marrakech laa sol mbaxane yii dama bu may xeex man gaynde laa dama koy summi dóor mu daanu. ah bon. loolu laa def. mbiri nee daa dóor mu daanu Ousmane Sonko nee duma na ko futti na ko yéen ñaar moom seen cas dinaa ci dafa niiral ah fii nit ñi pour le moment mandat dépôt garde na keneen ñëw. xanaa ay wax day jeex ok. Abdoulaye Wade quoi qu'on puisse lui reprocher. daf doon bàyyi nit ñi ñuy ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. mais Macky Sall nag. Macky Sall événement yi passé rek il a bunkerisé la ville doo fa dugg doo fa jaar génne lépp teg ko. maître yaa ngi tooñ tribunal bëgg ma ci coow tey noppil nga bàyyi kii mu wax nu nit di wax nga di ko weddee tëjal sa gimiñ gi ngay sóor tëdd nekk sa gimiñ ko tooy. li may wax de Sénégalais yi gis nañ ko man moom jomm naa sama doom Fadilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg. dëgg nit ku baax la war naa am lu muy jomm waaye koo xam ne foo waxee say commentaire moom. te ñi la saagandee ëpp ñi la tagg. ah góor su am looy rus am looy jomm de war ngaa wattu loolu war nga kaa daw bu baax a baax. am na yow loo xamante ni yow met jombuloo ko
te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jombul dara. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. da ngay seet lii rek maître mag mu toll na yow heure boo toogee say moroomi doom say rakk-rakkaat ñu lay manque de respect te lépp yaa koy waral amal looy rus am looy jomb politique di nii ñi ngay politique yi ñaaw na salte na foo waxee ñu saaga la foo waxee ñu wax loo naqari si taxal sa bopp li ngay def nii taxul Macky Sall woo la palais di la jox xaalis wala bu dee da nga commencé encaissé nga wax ñu ko man sa wax ji leen dong laa yaakaar noo duggaate ci nguur nga bëgg muñal ah amal looy jomb am looy bañ waay maître so tot lakkal nga ñu respectez les Sénégalais. moom loo nit ñi. kilifa tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. Arrête. Arrête. Plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. Arrête yow. mais attends yow moomoo ñu waay yow. ay waay maître kañ ngay arrêté noppil waay sa kanam nga ñu ngay wépp nii rek mais man daal jombi naa ba pare mu ne ma war a doon président 2024 mais est-ce que am na nit ku gëm ne maître dana doon président 2024. loolu laay ñaan yàlla waaye gëwuma ko. 11500. billaay doo ko gëm mais loolu sax mënut a nekk. waxuma mënul nekk dama ne gëwuma ko. tey si kala na. mais est-ce que Sénégal mën naa dellu ginnaaw ba Maître El Hadji Diouf doon président. dina ma bett trop. xanaa ay wax day jeex. non loolu moom bis bu amee moom du ma xaar kenn du ma suul maay suuli sama bopp du ma xaar déegi di ñëw man maay dem fekk déegi yow moom pour sa cas du ma nekk fii di la mandat dépôt ay liberté provisoire du ma ko def perpétuité laa lay tëj heure su ma la soxlaa génne la fooyee la ba mu neex la ma noqaat la ci biir kon sama gars yi garde na keneen ñëw na kooku roofu ci biir ñu jàll ci keneen ku ñu topp. bu gaawee baax na. fi mu ne nii moom rakkaa jotti nga. te yéen a ngi fi maa ngi fi. waaw. danaa ànd ak yéen dem ba géej. lu xew géej. maanaam danañ dem ba Soumbédioune. ma xar géej gi. ma xar géej gi. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassé. ci Sénégal da ngay lekk sa ceebu jën ba sa biir fees nga toog sa saal di teppeeku rek doo calculer doo xalaat la war a wax. billahi lazi laa ilaha illa huwa laa lay wax nii de. déet sëñ bi man xaw ma góor nga am jigéen sax te ngaa bañ a giñ. buñ demee géej ma xar géej gi. xam nga ni da ngay fet. waaye oustaz waxal waay loolu kenn rek la ko yàlla mayoon muy yënanti yàlla Moussa muy keroog ba ko fir xaw na sëkkatalee yàlla wax ko mu jël yeneen ma teg ko ci géej ga xar ñaar am yow da ngaa bëgg a woote yënante. waaw kay sa wax ji kay loolu kese li may nuru mais ana ñi fi daan woote yënante di fenn sax fuñ mujj. ña nga safara ñi ngi ñàpp seen maam bu baax. te li si gën a garaaw mooy seeni ñuus amul heure. suba ngoon guddeeg bëccëg ña nga jaxanama. ferme-moi. teg ci amul ñaan intervention te kenn du leen baal. kenn baalu leen ko te duñ leen ko baal tey te duñ leen ko baal ëllëg. lu yontu yàlla Moussa defoon mën naa ko. man na kii sama xalaat jeex na ci moom saa loo xalaat ci kii. waaye kii tey ñu ko jox noa kii ndax mu bàyyi duuli. de waay de. man kat sama xam-xam da cee jeex. li kii di wax ay feni neen la. waaw loolu dafa leer. du tax mu génne ci noonu de dañu jox suur tel ak dat tel nga nar a xar géej gi. bisu tamxarit maanaam si takkusaan. mais ku baax tam xarit sori na de. tabaski léegi mu ñëw. tabaski at tamxarit 1 mois moo dox seen diggante. adduna bi lan yàqante xaar leen ko. baax na lu métti métti dañ ko xaar te kenn du fàtte suuru tam xarit te li ma lay wax mooy c'est teel a dès le début laa la koy wax bul dem ba ci digg ba nga am kilifa moom woo naan ma bu ko def ak bu nangam ak nangam bu dee mën nga ko nanga ko def boo ko deful rek da ngay duul. am na wala amul. am na kay. nay la yàq. lu yontu yàlla Moussa defoon mën naa ko. kat nga ndeyam sawara. ci lawul benn sikki sàkka. Tega foofu sa baaraam l'enquête continue. wasalaam. ferme-moi. gaa yi nag bu lépp jàllee ñu sargal sunu waa ji ku def lu rëy am lu rëy ndeysaan maa ne attaquant bu mag bi baat ke wal xëyawul ak bari yaa dàq fubal ci àdduna li nga def nice na lool defar nga sa waa dëkk la nga war a defal bàkk Sëriñ Tuubaa yaay nga suñ njiiti de nekk fii noos ak gundaandaat di raaye deq rek yow nga dem ci àll ba ñafe ñaq ñuqi ñëw defal saw askan barki Rasulullah defal nga li la war yàlla na yàlla gën a taxaw gën laa yokk waaw te day gën a baax rek incha allah tant que yaa ngi taxaw saw askan yéen bàyyi xel yéen fàttaliku say mbir day gën a baax day gën a yokk incha allah bidi day gën a ñëw xéwal day gën a ñëw yàlla na yàlla yokk lépp barke borom Tuubaa yokk say xéwal ndax xam naa ne loo gën a am waa Bambal di gën a tedd loo gën a am Sénégal di gën a taaru kon yàlla na la yàlla gën a yokk waaw une minute la woon pour Sadio Mané ndax cant gi ñu koy yeeyoon moom xëjut fenn dañ koy tënk rek waaw vraiment nag di kontaan Sénégal yëpp gars yëpp def nañ ci vidéo ñu njukkal ko ñu ngi kontaan ci ñoom ñëpp wax dëgg yàlla nice na trop ndax ku def lu rëy am lu rëy Sadio Mané sa po wala boog yaay boos bi fii de ma naa nopp bala ñu maa jël si